أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا قريب يا مجيب صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تهول بها بيني وبين إبليس وما والاه أبدا وتجمع بها بيني وبين رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم في الدار أبدا آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen mbokkum taalibe Ahmadou Dame Sylla àndaat ak yéen nu fas yéene waxtaani waat njariñal salaatu ala nabi. mbokki salaatu ala nabi niñ koy waxe rek mbokki taalibe yi salaatu ala nabi maanaam niñ koy waxe fu mu toll rek suñu borom subhanahu wa taala ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. mbokk yi ñun ñi nga xam ne sax ñooy dox saxal salaatu dëgg ba tey des nañoo bàyyi xel dëgg waxi suñ borom ju tudd jooju, ndax ki nga xam ne moo sàkk ñëpp di rabbu samawati wal ardi nga xam ne moo ñu bind ñun ñëpp di nu wërsëgal wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. suñ borom moo nuy xamal bu nuy dox ci kàttanam la ñuy doxe cag leeram allahu nuuru samawati wal ardi. kooku nga xam ne mooy qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, nga xam ne moom la yéen sansam di wax naan ashadu an la ilaha illallah, waaw di seere ne yàlla kenn la moom ak yonte ko jiitu woon yëpp, nga xam ne baat boobu moo leen taxoon a ñëw jamono muy seere ne ñi jaam ñi ñëpp seere ne yàlla kenn la. mbokk yi suñ borom mu màgg moomu mu tedd moomu nga xam ne montagne yeeg garab yeeg lépp a nga koy sàbbaal. mbokki taalibe yi moo wax ne man sama jëm bopp man yàlla maa ngi julli ci malaayika, maa ngi julli ci yonte bi ak samay malaayika, kon yéen ñi gëm diggal naa leen ngeen julli ci moom te seen mbokk yi. julli gi yàlla bokkut ak ni ñuy jullee, waaye daal ngir tënk rek ni nga mën a wax mooy yàlla daal nee na mi ngi julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mbokki taalibe. waaye mbokk yi malaayika it seenu julli bokkut, ndax malaayika yi du noppalu, waaye ba tey man nga xam ne ñoom ñi ngi julli ci yonte bi. yàlla na nag ndem man ak samay malaayika ñu ngi koy yéen nag jigéen mag digal naa ngeen julli tam ci moom te selmal. mbokk yi kon lii de wax dëgg fa yàlla képp ku ci yaafus ëllëg boo dajeek sa borom da nga rëcc lool ndax bonus bu mel nii suñ borom may la ko pare jàppandal la lool jaamu yàlla gi mu jàppandal la ko lool, mu nekk jaamu yàlla goo xam ne foo ko defee rek suñ borom nangu ko subhanahu wa taala. yàlla dafa jomb di delloo loo xamante ni jàmm bi da koo def askanale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. suñ borom dafa bëgg rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. kon mbokk yi ñun nan góorgóorluwaat ci fexe ba salaatu ala nabi nekk suñ dund. nan fexe ba nekk salaatu guy dox. nit ki nga xam ne booy dox yow maanaam jëmmi salaatu ala nabi guy dox nga, nit ki dafa war a fexe ba nekk waaw. fi ne kuy doxal salaatu ala nabi lu bari day dem ba ku la gis sax day tàmbali waaye suñ bi yow looy sikar yow leer nga de nangam fekk yow salaatu ala nabi gi nga xam ne moom nga taxool di ko def moo la yóbbu ci daraja joj. mbokk yi nga xool alquran suñ borom digal la dafa lu bari zikar waskurullaha zikran kasira. suñ borom na ngeen di tudd yàlla lu bare daane waskurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubi. ni ngeen tudd yàlla boo leen toogee boo leen taxawee boo leen toogee ba keroog ngeen di tëdd na ngeen di julli ci man. waa mbokk yi léegi nag suñ borom indil la jaamu goo xam ne tudd yàlla goo xam ne nag ndaa gën a jàppande ci mbooleem tudd yàlla yi. tey foofu laay dikkee waxtaan ngir nit ñi jaam ñi gën a gindeeku, ndax laa ilaha illallah tudd yàlla la. subhanallah alhamdulillah allahu akbar comme baaxiyaatu saalihaat ak mboolem xeeti zikar yi, moo xam xaside yi sëriñ bi xaside yi ngeen mooy xaadim rasul moom la def nga xam ne lim ciy dëxan ci ay turi yàlla day bari lool.
ñi nga xam ne xam nañ dëgg ba géeju ci turu yàlla ñoom xam nañ loolu du waxi kase waaw loolu yëpp xeetu zikkar la waaye mbokki taalibe yi zikkar bii dafa jàppandi lool muy salaatu ala nabi ndax zikkar yooyu zakar yi ngay dégg yëpp muy laa ilaha illallah subhanallah hasbunallah wa ni'mal wakil yooyu yëpp dafa am danger bu ci nekk bu fekkee nit ki da koo jël di ko zikkar rek bëgg cee xabaabal man nga ciy barkeelu nag bëgg cee xabaabal di ci dox di ci def ay lim yu bari bu yàlla dimbalewul amu kilifa gu mat kilifa gu la ci teg rek da ngay sànku démb rek maa ngi toog nit mu may leeral ab lim bu mu daan def ci laa ilaha illallah bu baree bare nee na bi nga koy def gént ñu ne ko wàññi laa ilaha illallah gi ngay doxal lu bari boo moytuut di nga fi bàyyi ko nee na ma dëgër bopp continuer di ko sikkar nee na di dox jëmm ju sol yére yu ñuul kukk yére yu weex taal tilim lool sax yére yu weex la waaye nee na mi ngi tilim lool nee na boo bàyyiwut laa ilaha illallah bi ngay sikkar lu bari armeel yi nga jëm barsàq waaye mbokk yi xoolal salaatu ala nabi nag amul loolu déedéet salaatu ala nabi lu mu gën a bari gën a baax ndax wax naa yéen ko ba tàyyi yéen chansalam nee na képp ku la ëpp lu muy julli ci man ne moo la ëppay soxna ci àjjana te moo ma lay gën a jege ëllëg waaw dégg ngeen hadis boobu may faral di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne ngaa julli junni yoon ci man katifi ala babil janna sa mbagg ak sama mbagg ca buntu àjjana dañuy xool maa yow kan moo njëkk a dugg àjjana mbokk yi firndeelu ne yow yaa njëkk a dugg yonent bi àjjana waaye day firndeel ngay jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci julli goo nga julli junni yoon ci moom nga gis kon mu ne boo jullee junni yoon sax maanaam njot nga sa bopp ci sawara ku julli julli njot na boppam finnaari mooy fiddaaw lii ka mat a gëm mbokk yi kenn damaa daje kilifa gu baax ndeysaan xam naa man naa mi ngi dégg dina dégg waxtaan yi may def mu nekk ku dox ci turu yàlla waaye nee na ma bu démb doon tey du ma weesu salaatu ala nabi te lu ne am na ko ci turu yàlla waaye ne ma nang ci gën a jàpp te xam ne mooy lépp waaw kon nga xam ne kon tudd yàlla kon ndekete bi ci gën ci jamono jii waaw li tax ma ne bi gën mooy loo xam ne moo gënal yàlla ci kaw suuf mooy salaatu ala nabi julli ci yonent bi saa salaam yàlla mécc mi ko gënal mooy nit ki tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw kon gis ngeen seen borom subhanahu wa taala li nga xam ne moom la ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jaral mbokki taalibe ndax saa boo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek tur yàlla dugg na fa mooy sallallahu wala allahumma allahu dugg na te dëgg-dëgg ismullahil azam nag dëgg-dëgg turu yàlla moom weesut allah kon nga gis doole yi ji nga xam ne moo nekk ci salaatu ala nabi mbokk yi doole ji nga xam ne moo ne ci salaatu ala nabi mbokk yi gis ngeen kon salaatu ala nabi fi mu taxawee ci biir mbooleem xeeti tudd yàlla yi mbokk yi ñu wax tuuti ci tudd yàlla dina tax ngeen gën a fonk salaatu ala nabi mbokk yi ndax suñ borom moo ñu digal tudd yàlla waaye nag boo nee laa ilaha illallah moo xam ne ngaa jaare ci julli lépp tudd yàlla la mbokk yi danañ ko càmbar xool bax da ngaa ngistal xool nag amoo ay jikko yu ñaaw ngir yàlla nang ko rek lu ñuy seetaat lay doon boo nee laa ilaha illallah noonu boo nee subhanallah faw ñu càmbar ko xool te jëf ji mën na koo bind yàlla nang ko sax nga tooñ nit ëllëg yàlla fay ko ba mu des salaatu ala nabi mbokk yi yàlla du ko fayee kenn bor moom salaatu ala nabi du jëf ju yàqu mukk ñee nit ki bu fekkoon da ngay jaamu yàlla lu bari di ngay julli ci sansam lu bari boo faatoo ñi ngi amee àq bu ñu taxawee suñ borom dana sàkk ci jëmmi salaatu ala nabi yoo xam ne am malaayka moo xam ne ci salaatu yi nga daan def ci la juddoo waxoon naa leen ko nee na bu ko fee fayal la say bor di la wéttali ci sa bàmmeel ak di la keral ba keroog saari taxaw mbokki taalibe waaye nag lii nag tamit warta tax nga am nit dégg ko rek
tàmbale di def lu ko neex di tooñ ku ko neex déedéet suñ borom diglewul lool waaye mbokk yi buñ fàtte na nag yàlla mën na lu ne waaye nag taxul mu def lu ne de nan ci teey bu baax a baax suñ borom ak njub képp la digle te moom la bëgg jaam bi tege ci ihdina siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dallin waaw suñ borom yoonu bëgg ñu tege mooy yoonu siraatal mustaqim waaye nag yoon wi nga xam ne mooy yoon yi nga xam ne gaa yi réeroon ci lan jaar suñ borom digaluñu ñu jaar ci yoon boobu mbokk kon ana la moo tax nun julli di nun taalibe yi nu góorgóorluwaat ci salaatu ala nabi mbokk yi kon nu wax ci tudd yàlla tey nag ñu lekk ci tudd yàlla gi gën mooy salaatu ala nabi léegi nag lii may wax nag Sëñ Tuubaa indi ko sirkul jawaahir dana la sawarloo yow mi nga xam ne yaay julli ci yéen saa maanaam mu ne am na ci saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ci mos a ñëw wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko borom alal yi yóbbu nañu tuyaaba yi yëpp ndax dañuy julli ñun ñu ñuy jullee di woor ne ni woore di saraxe ci seen di saraxe di seeti ñi nga xam dañoo wopp lépp lu ñu def daa leen koy def ba pare ëpp nu alal yéen bi saa saa ne am na loo xam ne sunu borom defal na leen ko mu wecc sarax nga xam ne boo ko waxee wecc na sarax mu ne ko mooy lan mu ne ko subhanallah bu nekk sarax la naka noonu alhamdulillah naka noonu allahu akbar naka noonu laa ilaha illallah waaye salaatu ala nabi tamit ni la ko Sëñ Tuubaa idée téere bi ba tey salaatu ala nabi julli ci yonent sallam saa boo jullee ci yonent sallam benn yoon am nga yoolu ku saraxe mbokk yi kon xool leen kon salaatu ala nabi ni mu amee doole léegi nag dafa am buntu bu Sëñ Tuubaa indi muy dog bu mu def ci ngëneelul tudd yàlla subhaanahu wa taala mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy waxal boppam tudd yàlla ak jéggulu yàlla subhaanahu wa taala te salaatu ala nabi daa boole yooyu yëpp mbokk yi tudd yàlla subhaanahu wa taala am na lu ci yonent sallallahu alayhi wa sallam wax te indi ko ci ginnaaw loolu doy na ci sëkk ndax sunu borom dane maa ngi nekk ci njortul sama jaam maa ngi ànd ak sama jaam bu may tudd ci am xelam di ma fàttali ko ma koy tudd te du ma ko fàtte bu may tudd ci mbooloo ma koy tudd ci am mbooloo mu ko gën loolu la Hizbul Hasim moo ko indi mbokk yi bu leen fàtte ne indi woon naa fi ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wax na ci Fawzul Mutiih ne képp ko xam nga bëgg taggu suñ borom tagg la ci asamaan yi del bari looy julli ci yonent bi saa ndax saa boo jullee ci moom suñ borom saa dana xam ne diw doomi diw ak diw julli na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam malaayika yi dañ ko seede di julli ci yow ba suñ borom sax day wax ne diw doomi diw ak diw seede leen ne jéggal naa ko nee na boo ko baril ko sax suñ borom day waral mu gërëm la bu la gërëmee tagg la ci asamaan yi kon mbokk yi gis ngeen kon dooley salaatu ala nabi kon day firndeel li xam ne moo la fii ne bu may tudd ci mbooloo ma koy tudd ci mbooloo mu ko gën te maam na ngay tudd yàlla lu ci gën salaatu ala nabi amut loolu borom Hizbul Hasim moo ko indi ba tey andi na ci téere boobu hadis bii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul sarax bu gën a tedd yàlla bu gën tudd yàlla sarax bu gën tudd yàlla amut déedéet mbokk yi nga ne sallallahu ala muhammad wala nga ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim wala salaatu gu man di doon mbokk yi nga ko benn yoon mbokk yi sarax bu gën tudd yàlla boobu amut ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ndax du ma leen xamal li gën ci seen jëf te gën a sell fa yàlla subhanahu wa taala te gën a yëkkatu ci seeni daraja te gën ci yéen joxe xaalis ak wurus te gën ci yéen jihaat ak noon yi nga xam ne nga jihaat ak yéefari ñu lay rey ñoom ñi di la rey ñu ne ko ah kay yow yonent bi yàlla bi mu ne mooy tudd yàlla subhanahu wa taala mbokk yi nga toog yor sa kurus moo xam laa ilaha illallah la wala subhanallah wala ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi moo gën ngay jihaad ak yéefari
yor xeej ñu lay rey wala nga rey leen mbokk yi li muy baax toog di julli ci yéen saa sam moo ko gën a kawe fuuf te du moroom ndax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi bu leen fàtte ca waxtaanu salaatul fatix wa waxoon naa fa ne Cheikh Ahmad Tidiane dane dama laaj yonent bi saa sam sama maam rasulullah alayhi salaam ndax hadis bi ñu la waxal ne yaa wax ne benn julli bu ne mi ngi tolloog 4 téeméeri xare ak 4 téeméeri aj ndax loolu wér na nee na rasulullah alayhi salaam ne ko ah kay lu wér la kon bu ñu waxaatee fii Sëñ Tuubaa ne moo gën tudd yàlla ngeen di xeex ak yéefari mu di leen rey kon loolu dafa indi fii maanaam dalil boobu kon benn salaatu bu ne dafay tolloog 4 téeméeri aj ak 4 téeméeri xare yoo xam ne yàlla da koo nangu mbokki taalibe yi ba tey nee na misaalum kiy tudd yàlla subhaanahu wa taala ak ki ko du tudd mi ngi mel ni kiy dund ak ku dundul mbokk yi kiy julli ci yonent bi saa salaam ak kii julli ci moom mi ngi mel ni ki nga xam ne dafay dund ak ki nga xam dafa faatu mbokk yi waxoon naa leen fii benn kii ne dafa am koo xamante ni dafa gént ñu won ko waa barsàq ñi fekk dafa duggoon xëlwatu ci saatu faatix nee na bi duggee xëlwatu bi xëlwatu bi mate suñ borom won ko waa barsàq nee na mu gis am ñoo xam ne ñu ngi toog mel ni ñu paralysé toog ndeysaan am ñoo xam ne ñu ngi taxaw di sikkar nee na ñu taxawoon di sikkar nag nee na mu laaj ñii nii taxaw di sikkar ak ñii toog lan moo ko waral mu ne ñii toog nii mooy ñi nga xam dañ daan julli dañ daan woor dañ daan jàng alquran daan seeti ñu wopp nga xam ne mboolem xeet tudd yàlla daan ko def mboolem xeeti jaamu yàlla waaye nag seenu dog moom salaatu ala nabi julli ci yonent bi bokkoonu ci waaye ñii nga gis ñu taxaw di sikkar nag mooy ñi nga xam ne ñoom même bu seen jëf bariwutoon sax ñi ci ëpp ci ñoom moom amoon na dog boo xam ne salaatu ala nabi dañ ko ci def nee na mu gis Aziz Dabala men rayoon ci Sénégal nee mu ne ko waa kii nii man li ma ko xamee woon àdduna bokkut ak lii muy def bokkut ak maanaam melokaan yi ma gis foogoon naa man teg si fi mu ne ko waaw nduru woon na ci àdduna de ku sàggan waaye nag amoon na dog boo xam ne fépp bis bu yàlla sàkk amoon na dog boo xam ne saa bu waxtu way jotee dana toog julli ko ci yéen chansalam moo tax suñ borom may ko mu bokk ji ñi nga xam ne ñoo taxaw di sikkar ñi paralysé mooy ñi nga xam ne kon ni ma ko waxee mooy ñi daan jaamu yàlla waaye boole woon ñooñu seenu dog salaatu ala nabi bokkoonu ci ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ay nit saa suñu dajee toog di tudd yàlla subhaanahu wa taala malaaka yi alayhimu salaam dañ leen di wër yërmande yàlla subhaanahu wa taala muur leen suñu borom wàcc ak dal ci ñoom ba noppi di leen tudd fa moom mbokk yi lii lu ko gën a kawe lan moo gën a kawe lii nii te malaaka yi ñi leen gënal ci àdduna mooy ñiy julli jéen saasam ci xeeti tudd yàlla yi ñooñu malaaka yépp leen xam lu salaatu ala nabi ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na doomu aadama deful jëf ju ko gën a musal ci mbugalum yàlla subhaanahu wa taala ci tudd yàlla subhaanahu wa taala lu ko musal ci mbugal lu kawe tudd yàlla subhaanahu wa taala mbokk yi yàlla ne boo jullee benn man sallallahu alayhi waahidan boo jullee benn sallallahu alayhi bi hasra maanaam boo jullee benn yoon suñ borom julli ci fukk mbokk yi julli ji yàlla ci jaam bi wax naa leen ko nee naa leen moo gën jaamu yàlla ak malaayika yi ak yónnent yi ak mbindeef yi yëpp ndax jëfi yàlla yemut ak jëfi mbindeef mbokk yi yàlla damay wax ne ku julli ci fukki yoon kooku boo bëggee dem sawar sax dalay tudd déedéet te waxoon naa ne sawar saa boo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn yoon dalay yonent sallallahu alayhi wasallam ne doxub juróom ñett fukki at lala sawar di sore dalay ragal sawar fi ne ñi julli ci yonent bi daf leen a ragal ñooñu sawar du leen jege bu demoon bay jub sawar sax sawar day lakk waaye nag ñi ciy dox dëgg laax nag ñi ciy dox dëgg mu nekk seen yitte salaatu ala nabi fekk demul ba nekk sa yitte nga xam ne foo toog mooy ne sa xel ñi ngay àndal ci ngay ànd ak ñoom mu nekk sa yitte maanaam sa yitte dëgg maanaam say dafa des xëy na yii ma yëpp mën nga ko cee am waaye boo bëggee am ci tolluwaay daraja yi dëgg maanaam mbokk yi da nga koy baril mu nekk sa dund seet ñi dund salaatu ala nabi ngi
collaborer ak ñoom. ba tey yonent bi kon loolu ma wax ci da lay musal ci mbëggalum bàmmeel mbokk yi kon loolu wér na ci. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fekkoon am na ñaari waay yoo xam ne kenn ke day joxe fu mu toll ki nga xam ne day joxe alalam fu mu toll kii di tudd yàlla subhanahu wa taala fu mu toll nee na kii tudd yàlla subhanahu wa taala moo koy gën. mbokk yi fekkoon ne amoo loo joxe kii di joxe ñu koy tudd diw de nangam day joxe nangam xam nga lu tax ki nga xam ne dafay joxe ak lu mu sàmm lu mu baax bakkan dugg ci day yomb. ndax da ngay jëf dara rek nit ñi surtout jamono ji estati ko diw jàmbaar la gaa yi ñëw di la tagg bu ko fee mën ngaa yëg sa bopp te jëf ja mën naa yàqu. waaye nag boo tuddee yàlla rawatina salaatu ala nabi mbokk yi jëf ja dara mënu ko yàq même boo ci yëgoon sa bopp sax yàlla du yàqu. te kii dox salaatu ala nabi wax naa ko dama ne dana dem ba maanaam yow naw sa jëf du yomb maanaam doo ko man boo ko bëggoon tamit doo ko man mii léeg-léeg salaatu ala nabi maanaam ñu bari ma ci yéem te wallaahi tarafataxaan di gii ma ci sama gisee sax kuy door a tàmbale salaatu sax damay jàpp ne moo ma ci gën a kar te loolu salaatu moo koy maye. kon gis ngeen kon ñaar ñooñu kii gën a am tawféex mooy ka nga xam ne mooy tudd yàlla. mu ne ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen rombee ci dëri àjjana yi for leen ca meññan ma maanaam boo rombee ci dëri àjjana yi tooli àjjana yi da ngeen dagg ca fur ya ngeen lekk. ñu ne ko waaw lan ñooy dëri àjjana yonent bi sallam ne mooy jotaay yi ni tudde yàlla jotaay yi zikar yi jotaay bu nu daje di fa waxtaane yonent bi sallam di fa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu ci dëri àjjana yi bokk nan fa toog te sooy dem malaayika yi dañ lay lalal sa laaf ci jotaay yooyu nga xam ne ci ngay dox ci laafu malaayika yi ba keroog ngay àgg fa nga jëm. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama ju nekk ab xolam ñaari néeg moo ci nekk benn bi am malaayika moo ci nekk benn bi saytaane bu dee tudd yàlla rek di julli ci yonent sallam du bari saytaane bi day nëbbutu bu dul tudd yàlla subhanahu wa taala nag saytaane bi day tàllal aw sellam di ko jax-jaxee moo tax nit ki dafa war di bari lu muy julli ci yonent sallam ba tey war a bari lu muy julli ci yonent sallam mu ne ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku julli suba toog yor sa kurus di tudd yàlla rawatina nag nga di ko jaare ci salaatu ala nabi moo xam salaatul fatih la moo xam sallallahu ala muhammad la moo xam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim la nee na ngay julli ci yonent bi ba jant fenk nga bañ a wax ak kenn nga julli ñaar rakka nee na mel na ni jàng nga mel na ni aj nga ba pare umra ci lu mat. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku tudd yàlla subhanahu wa taala ci biir ñu ko dul tudd mi ngi mel ni kii xeex maanaam nga ne ci nga ànd ak mbooloo nee na ñu war a xeexal yàlla ñoom ñëpp ñu daw yow nga des fa nga toog ci mbooloo moom danoo sàggane àdduna leen feextaane yow ngay tudd ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xeetu tudd yàlla goo mën di def noonu misaal bi noonu la mel. waxoon naa leen ne leen ab jaam Serigne Touba nee na boo toogee ci mbooloo nga xam ne mat sa lañ fay waxtaane wala làmb wala ñu fay jëw nee na yow nga toog ci mbooloo ma daan ne sallallahu ala Muhammad wala nga ne allahumma salli ala sayyidina wa sallim wala salaatu gu mën doon nga julli ko fa nee na musal nga mbooloo moom ci jotaayu texeeti ndax jotaay buñ toog ba jóge fa tudd ñu fa yàlla rek nee na ñooñu xetum bëggalum bàmmeel sax dafa leen def feeñ malaayka yi dañ leen di rëbb waaye nee na ba fa kenn jullee ci yonent bi musal na mbooloo mi ci loolu. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbooloo mu toog ba jug tudd ñu yàlla subhanahu wa taala julliwuñ ci man seenu xet day mel ni xetu meddu mbaam te danañ ko rëcc yawmal xiyaam. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi gën ci jaamu yàlla yi ñoo ñuy sàmm jant bi ak weer wi ñi nga xam ne ñoo tax àdduna tukkiwut ak biddi wi ak tegtal yi ngir tudd yàlla subhanahu wa taala nee na kon ndekete ñiy tudd yàlla ñiy julli ci yonent bi fan toll ñoom ñooy sàmm jant bi ak weer wi. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ña nekk àjjana leen rek la ñuy mel ni lu koy rëcc leen te mooy waxtu bu ñu toogoon tudduñu yàlla donte defuñu dara sax ci àdduna nga noyyi benn noyyi boo xam ne tuddoo ci yàlla ëllëg dañ koy rëccu. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dee leen tudd yàlla subhanahu wa taala lu bari
ba ñuy wax ne diw dafa dof maanaam del julli ci moom foo toll ba mujj ñu naan ki dafa dof fekk tolloo foofu rek nee na des na. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man ma toog ànd ak ay nit di tudd yàlla subhanahu wa taala waxtu suba ba jant génn nee na ma gënal goreel ñeenti doomi Ismaayila ya ñu jàppoon ne looloo ko gënal. ba tey nee na ma toog ginnaaw tàkkusaan ànd ak ñuy tudd yàlla subhanahu wa taala ba jant so moo ma gënal goreel ñeenti doomi Ismaayila. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom digaloon ne Yaxya alayhi salaam mu digal banoo Israil juróomi baat bokk na ci tudd yàlla subhanahu wa taala ndax misaalam ku tudd yàlla subhanahu wa taala mi ngi mel ni ku génn di daw ay noonam topp ko di ko dàq mu dugg ci biir sange soo xam ne sato boo xam ne wala kër goo xam ne kenn mënu faa yegg si naka noonu saytaane dara mënu cee musle lu dul tudd yàlla subhanahu wa taala rawaate na nga jaari ko ci salaatu annabi at Dimasqi yu indi ko ci alxisul xasin mu ne nag bu dee jéggulu yàlla subhanahu wa taala ne li ma ci njëkkoon a indi nee na doy na ci sëkk te mooy boo ko dee baril dalay fegal njàqare te mbokk yi saa boo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek ak julli gu mën di doon xamal ne suñ borom roof na ci ak jéggulu yàlla subhanahu wa taala. gis ngeen sallallahu ala Muhammad bi ma ko fi jàngalee ba indi ba génne sax istixfaar ni mu nekk ci biiram ak laa ilaha illallah ndax dama ne boo jëlee sallallahu ala Muhammad mu ngi lay jox 368 moo tolloog rabbi laa ilaha illallah rabbi laa ilaha illallah boo ko adatee moo lay jox 368 mbokk yi sallallahu rek boo xoolee moo lay jox 166 di laa ilaha illallah kon gis ngeen kon maanaam ni mu doy waar. mu ne nag al asar yi noonu la ko indee ci kitaabu nóore ni borom alxisul xasin nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na maa ngi waat ci yàlla subhanahu wa taala mi sama bakkan nekk ci ab loxoom bu fekkoon di ngeen defi bàkkaar sunu borom dana leen fi jële indi fi ñeneen ñi defi bàkkaar di ko jéggul mu di leen jéggal. maa ngi waat ci yàlla subhanahu wa taala mi sama bakkan nekk ci ab loxoom bu fekkee du ngeen mooy dana indi ñeneen ñuy mooy di jéggulu mu leen di jéggal. maa ngi waat ci yàlla subhanahu wa taala mi sama bakkan nekk ci ab loxoom bu fekkoon da ngeen di mooy yàlla subhanahu wa taala lu toll ni asamaan si ak suuf si di ko jéggul mu di leen jéggal mbokk yi xool leen loolu. kon ndekete astaghfirullah sax maanaam istixfaar jéggulu yàlla sax nga jaare ko ci salaatu ala nabi daa gën a gaaw ndax sallallahu ala Muhammad saa boo ko waxee benn yoon ubbil nga sa bopp juróom-ñaar fukki bunti yërmande suñ borom mbokk yi te buntu yërmande bu ci nekk ay milliards la kenn xamul nu mu toll mbokk yi benn yoon rek boo ne sallallahu ala Muhammad. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku bëgg boo xoolee sa téereb jëf bég del baril astaghfirullah al azim mbokk yi. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ab julit bu defee bàkkaar malaaka mi bind ay bàkkaaram day taxaw lu mat ñetti waxtu yoo xam ne bu ca jégguloo yàlla subhanahu wa taala du ko bind. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na iblis daa wax boroomam ne ko maa ngi waat ci sama tedd ak sama mag du ma dej ji bewloo doomu aadama yi li feek ñi ngi dund sunu borom subhanahu wa taala ne ko maa ngi waat ci sama tedd ak sama mag du ma deñ di leen jéggal li fekk ñi ngi may jéggulu mbokk yi saa boo jullee ci sa ak julli gu mën di doon jéggalu nga yàlla subhanahu wa taala. mbokk yi waxoon naa leen ko danaa ko waxaat dafa am ku ñëw ci benn nitu yàlla di ko wax ne ko dama bëggoon nga xamal ma ndax man ci waa àjjana laa bokk wala ndax man ci waa sawara laa bokk. mbokk yi nitu yàlla googu ne ko bu fekkente ne yaa ngi julli ci yonent bi saa salaam lu bari na la wóor na yow ci waa àjjana nga bokk waaye fekkee nag sab dog moom salaatu ala nabi bokk julli ci yonent bi bokku ci waa sawara nga bokk. nee na kooku jooy yi métti ne ko nag dama bëgg nga indil ma firnde ji wane ne maanaam nga leeral ma wax ji daal mu gën a leer ci man lan moo waral lii nga wax nii lan moo koy firndeel. mu ne ko waaw li koy firndeel mooy képp kuy julli ci yonent bi yaa ngi koy defandoog suñ borom te ku nar a texee di du bokk ak suñ borom lu muy def mukk waaw du ko bokk ak suñ borom subhanahu wa taala. waaye ku nar a texee di nag du bokk ak yàlla jëf ju muy jëf te kuy julli ci yonent bi yaa ngi koy defandoog yàlla. mu ne ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari malaaka yi bind jëfi jaam bi saa suñu yëkkatee ci ab bis ab téere jëmee ko fa seen borom mu gis ca tàmbale ga ak jéggalu gis ca mujj ga ak jéggalu danaan jéggal naa sama jaam bii
li nekk ci diggante bi moo tax képp ku téere jëfam bari ak jéggalu texe na. mu ne yonent saa salaam wax na ne ku bëgg a mucc ci mbugalum bàmmeel na nga bari ñaar yi muy astaghfirullah ak julli ci yonent saa salaam te julli ci yonent bi astaghfirullah laa ilaha illallah subhanallah alhamdulillah lépp daa neewaat ci biiram. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jéggulul jullit ñëpp sunu borom bindal ko lu toll ni jullit ñëpp ci aw yiw. am na ko mos a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko léeg-léeg dañuy def bàkkaar mu ne ko dañu koy bind. mu ne ko bu nu ko jéggaloo tuub nag mu ne ko ñu jéggal leen nangul leen. mu ne ko bu nu delloo defaat bàkkaar ba nag mu ne ko dañ koy bind. mu ne ko bu nu tuubee nag jéggalu mu ne ko ñu jéggal leen nangul leen sur borom du yokkat li feeg yokkatu leen. sëriñ Alxaaji Mbàkke nee na xasida ak astaghfirullah bihi nga xam ne soo ko jàngee benn yoon sëriñ Abdou Sane Sëriñ Son bu nee na mel nga ni ko jéggalu yàlla juróom-ñaar fukki junni yoon. sëriñ Tuubaa nee na iblis sax boo ko jàngoon yàlla jéggal ko. nee na iblis boo ko jàngoon yàlla jéggal kon loolu muy firndeel mooy damaa jëlale yow jullit bi gëm yàlla ak bàkkaar ba man def toog jàng astaghfirullah bihi muy astaghfirullah al azima wa atub ilayhi min zawahirin wa min xuyub sa'altuhu bi haqqi wajhillahi maghfiratan min jumlatil manahi tubtuhu mahal kabairi wa min damairi xaafiru lighfir kulla ma taqaddama wa ma ta'akhkhara wa ma baynahuma fahimni al ilma wa zidni ilma wa hamalan wa adaban wa fahma rabbi liksif al uluma nafi'a waj'al hayati min saqa'in maniha iksif li al asrar wal khawamida ya khayra man kashafa sirran khamida lijma jami'a ma tafarraha lada khatti min al khayri wa safil khalada li qul lada tafakkuri al a'zama ya rabbi bikun wal tahziman khalam ya habli ya akram fitila khayran kaseeran minka wal halaw barik li allahumma fi hayati waj'al fuadi watan al ayati habli ya kawni bisra kulli man yatub li zawahir abin mahal khuyub qabulan akun bi tahiran min az-zunubi wa ma'ashi wal afati hatta udkhul al jannata bi rahmatika ya rahman ya rahim. kon salaatu googu xasida googu boo ko waxee benn yoon jéggalu nga yàlla juróom-ñaar fukki junni yoon nga gis kon yàlla ni bari yërmande mbokk yi. mu ne yonent saa salaam nee na sunu borom danaan yow doomu aadama li feek yaa ngi may woo di ma yaakaar ma lay jéggal ak lu mën a nekk ci yow du ma ko faale. yow doomu aadama fekkoon say bàkkaar ak gën a ci asamaan nga jéggalu ma jéggal la ak lu mën a nekk ci yow du ma ko faale. lu jëm ci mbirum ñaan ngëneelam nga xam ne tamit salaatu ala nabi dafa ñaan da cee duggaat ndax saa boo ko fi yaa ngi te li ci gën a neex mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngay ñaanal yaa ngi def tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam julli gi ñu julli ci yonent bi ñun fi ne ñu ngi boo ko yëgut yaa ngi ñaan jéggaluk suñ borom jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye yaa ngi ñaanal tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam. mu ne nag mbirum ñaan gëneelam te salaatu ala nabi ñaan daa dugg ci biiram ñëw na ci téere bi alxadiisul xasan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan moo di ak jaamu yàlla subhaanahu wa taala daa di jàng aay bi wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum inna alladina yastakbiruuna an ibadati ilal aaya. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku yàlla subhaanahu wa taala ubbi ci yéen ci ñaan dana ko ubbil buntu ak wuyu te mbokk yi xoolal salaatu ala nabi mooy ñaan goo xam ne foo ko defee yàlla nangu ko rawatina nag ñaan goo xam ne nag yaa ngi koy defal ngeen gi mi def alayhi salaatu wasalaam. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaan képp moo mën a delloo dogal bu yàlla subhanahu wa taala dogal ba noppi dara mënta yokk aw fan lu dul ak topp maam ay wayjur topp wayjur wala sëriñ bu baax nga topp ko. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moytu nekkul luy doy ci ab dogal ñaan mën naa téye musiba mu wàcc ak mu wàccul. musiba day bëgg a wàcc ñaan di ko téye ñu ne ko ñoom ñaar nee na ñu ci xëccante ñoom ñaar benn balaa bëgg a wàcc fekk ñaan di xëccante ba yëmal xiyam. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul lu gën a tedd ci yàlla subhanahu wa taala ñaan. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku dul ñaan boroomam mu mere ko. mbokk yi xoolal kon nañ def salaatu ala nabi bala ñu yàlla mere te ñaan la ko yàlla nangu. boo nee sallallahu ala muhammad yàlla nangul la ko. boo nee allahumma salli ala sayyidina muhammad mooy yow yàlla allahumma yow suñ borom salli yàlla na nga julli
wala salli yàlla nga dolli xéewal ala sayyidina ci sunu sang wa mawlana saasir sunu sang muhammadin muhammad nga ne dada maa fi nuurika limub li nekk ci say leeri minal anwaaril qudsiya ci sa leeru selli salaatan julli goo xam ne daa imatan day sax bi dawaami zaatika ci saxu sa jëmm ji wala nga ne allahuma yow suñ borom salli yàlla na nga julli ala sayyidina muhammad ci sunu sang muhammad dada maa fi hilmillah limub xam-xamu yàlla salaatan julli goo xam daa imatan day sax bi daa mulkillah ci nguurug yàlla gi mbokk yi xoolal kon te soo ko defee yàlla nanga ko salaatu ala nabi rek mooy jaam yàlla goo xam ne noo ñaan rek yàlla nanga ko xoolal kon lii Sëñ Tuubaa wax ci ñaan yow nga jaare ko salaatu ala nabi ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nga xam ne ñaan bu fekkee ne da ngay ñaan yàlla mu tàmbalee ak salaatu nga ne tàmbale jàng faatixa julli ci yonent bi ñaan nee na pare tëje ko salaatu ala nabi nee na nga julli ci yonent saasam tëje ko ñaan gi nee na ñaan googu suñ borom du la ko delloo mukk ndax salaatu ala nabi gi xam ne moo ne ci liggéey moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul lu gën a tedd ci yàlla subhanahu wa ta'ala ñaan ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku dul ñaan borom mu mere ko kon kuy doxal kuy julli ci yonent bi lu bari yàlla day bëgg yow ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku dul woo borom mu mere ko ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu leen lottu ci ñaan ndax kenn du alku bu ànd ak ñaan moo tax salaatu ala nabi ku way def mënoo alku mukk mënoo texee di mukk ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku bëgg yàlla subhanahu wa ta'ala di ko wuyu bu amee tartar nay bari lu muy ñaan bu amul tartar ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaan mooy ngànnaayul ab jullit tey leeruk asamaan yi ak suuf si ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul benn jullit bu samp kanamam ngir ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala lu dul jox na ko la muy ñaan benn mu gaaw wala mu yéex mbokki taalibe yi kon loolu la sëriñ bi tënkoon ci ngëneelul tudd yàlla subhanahu wa ta'ala nu leerale ko ci julli ci yonent sansam ngir bëgg rek jaam ñi gën a mën a jëriñ mbokk yi kon say salaatu gi xam ne moom la ñuy tëje tey gannaaw ba ni soññi ñi nga xam ne rek salaatu ala nabi moom li muy bari bi ci gën a jàppandi ci ñoom mooy sallallahu ala muhammad mbokk yi ñu leen di fàttali ne leen sallallahu ala muhammad boo demee ci xuratul ayni bu sëriñ Suhaybu bu dañ ko fekk boo demee ci afdalu salawaat da nga ko fa fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne soo waxee sallallahu ala muhammad benn yoon yàlla ubbil na la juróom-ñaar fukki buntu yërmande suñ borom te yow mi koy doxal yàlla da lay bëgg da lay soppal boppam yonent bu la yàlla soppee yonent bi sopp la malaayka yi bëgg la waa mbokk yi ku yàlla bëgg yonent bi bëgg ko malaayka yi bëgg ko nee na képp ku la bañ ab naafiq la mbokk yi lii rek dañ ko ci xoon rek daa doy sëkk kon nan góorgóorluwaat ci sallallahu ala muhammad waaye nag salaatu gi xam ne moom la ñuy joxe tey mu nekk lu ñuy jox jaam ñu jariñoo ko muy salaatu gi ma bëgg a wax mbokk yi ku ñuy wax mu ne Muhammad al Bayoumi da daan julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam téeméeri junni xam ngeen ne kon jàmbaara de da daan julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu toll téeméeri junni yoon léegi nag téeméeri junni yoon yooyu nga xam ne moom la daan def tax nag nee na bis muy laaj mu gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di laaj yonent bi ne ko ndax jamono ji am na ku ëpp lu muy julli ci man ku ma ëpp lu muy julli nee na yonent bi ne ko ah kay mu ne ko comme doon mu ne ko Ahmad ad diir mu ne ko Ahmad ad diir lu muy jullee ci yow mu ne ko moom day wax saa bu jullee julli farata gu ne fukki yoon allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa ala alihi adada kamalillahi wa kama yalihu bi kamali mooy yàlla na nga julli ci yéen sansam te sëlmal ci moom te barkeel yéen sansam julli goo xam ne day tolloog kem matuk suñ borom mat ak matam mbokk yi matuk yàlla mi ngi mel ni ñu ne yàlla dafa tabe te tabug yàlla te melokaan mu ñeex ci yàlla wu ne bokkule koog doomu aadama yàlla yëmut ak dara lépp lu wax rek amul yem waay mi ngi mel ne xam-xamu yàlla comme hadada maa fi ilmillah ñu ne leerug yàlla hadada maa fi nuurika yooyu yépp boo ko boolee lépp yàlla nga xam ne amul tàmbale amul yem waay mooy matam nga maanaam mooy na nga julli lu tolloog matug yàlla ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag ak kem li yàlla ci matug rasulullah alayhi salaatu wasalaam nga xam ne loolu kenn xamu nu mu toll
léegi boo demee ci sara afdalu salawaat dafa wax ne matug yàlla la kenn xamul nu mu toll matug yàlla. kon salaatu gi ñi naan sax boo ko defee am nga yoolu téeméeri junni salaatu loolu yëpp ay misaal la ngir mu dugg ci bopp jaam bi waaye loolu kenn mënta xam yool bi nu mu toll ku dul suñ borom subhaanahu wa taala mbokk yi xamoo yoolub salaatu googu nu mu toll ndax hadara kamalillah moom yàlla képp mbokk yi moo xam tolluwaay salaatu googu mbokk yi nu mu toll ndax matug yàlla subhaanahu wa taala mbokk yi amut fu mu tàmbalee amut fu mu yem mbokk yi kon salaatu gaangoogu nañ ci góorgóorlu bu baax képp koo xam ne wax nga ko benn yoon mbokk yi ëpp nay téeméeri junni di wéy waaw kum neex mën ngaa jël waxtu julli ba nga def ko fukki yoon waaw bu la neexee boo sawaree mën na ko def ba junni yoon mën na koo def 236 muy jàpp kun fayekoon mën naa nekk 1002 di lixlaas mën naa nekk 313 mën naa nekk 111 di kaafi mbokk yi mën naa nekk téeméer mbokk yi lim boo ci jekku rek ñu baran may laaj saatu lim bi waaye amul yem waaye lu waay man rek na def mbokk yi jàng ko benn yoon mu kawe fukki yoon yoo xam ne moo kawe téeméeri junni nit ku doon julli ci yéen saasam ci yeneen xeeti julli te nga xam ne du ponkal la ka ko doon def ponkal la kon loolu waroon góorgóorlu waat bu baax a baax nu fonkaat salaatu ala nabi mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon ñu ngi leen di yëgal suñ benn groupe daara yoo xam ne groupe whatsapp bu ñuy wax daaray salaatu ala nabi mu nekk lu ubbi woon bu yàgg léegi ñu naan liggéey bi daa toll fu mu war a yaatoo képp koo xam ne rek bëgg ngaa tabbi ci liggéey bi rek nag ma contacter ci 77 307 32 50 nag ma ci envoyé message xamal ma ne bëgg ngaa tabbi ci daara ji nu wax la sarti daara ji nga dugg mën a bokk ci liggéey bi mbokk yi képp koo xam ne rek yaa ngi bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bëggoon nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga jaare fa di suñ soppe ñu ngi lay yëgal liggéey bu tedd bii ñu defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy daaray salaatu ala nabi képp koo xam ne rek bëgg na caa tab bi rek ndax yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek tax ñu koy def du loo xam ne am nañ ci benn sart buñ ci teg nit du groupe du loo xamante ni dañ naan la joxe lii wala déedéet amul dara dërëm bi gën a tuut luñ ci tàbbal maanaam ci daara ji loo xam ne laaj nañ ko nit waaw te loolu li nga xam ne moom lañ si jublu rek mooy liggéeyal yéen sallallahu alayhi wasallam lim yéen ciy def ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi ne ni daanaka ña cay tàbbal sax bariwul te teewut ay millions ñu ngi ko ciy def kon mbokk yi nu ngi tubaat bu baax kaddu yi di waxaat allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ukhliha wal khatimi lima sabaha nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi dafa am loo xam ne sax dama ko fàtte woon moom laa doon tëje dama xatma ba noppi sama xel dem ci mooy ñu indil leen rek njariñ lu am solo Serigne Moussa Ka dafa indi njariñ lu am solo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ruya anna sahrasil Mustafa mi'atu alfan summa sittuna safa wa sahru lihayatin lahu bil kasri sab'una alfan wa salasa sahri kullu man hafizaha lillahi la yadkhulu an-nara bidunillahi nazamuhu Moussa kalamullahi ahta rabbi sirruhu lillahi mu ne hadis ba ne kawari bopp Mustafa maanaam yéen saasam kawaru boppam ni mu tolloon ak kawaru sikkinam ak njariñ li ci nekk xam ko hadis ba ne kawari bopp Mustafa moo raw njañal naar yee ca Marwat ak Safa limab kawar ga sax ci bopp Mustafa téeméeri junni la ak leneen du topp fa limab juróom benn fukkam ci ay kawar mooy la ca topp koo xam deesu la dor mooy téeméeri junni kawar ak juróom benn fukk moo newoon ay peppi kawar moo newoon ay kawar ci bopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne na doo loru mukk te doo dem sawara koo xam doo dem sawara mukk waaye li juróom ñaar fukki jinneem ci kawar mooy kawar ak sikkim ba ak yatti kawar bu dee sikkim bi nag juróom ñaar fukki junni kawar la woon ak ñett 73 000 su ma juumut ci wàññi ci français moo nekkoon kawaru sikkinam lii la hadis wax ci gën gi yónneen waa ju ko ma ko loo torox doo waaneen képp ko xam lii muy kawari bopp yéen saa salaam nu mu tolloon ak kawaru sikkinam
maanaam doo torox mukk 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 ñu lay yërëm ci àdduna doo wànneen mukk doo gëlëm say bët du gëlëm mukk te yàlla dina la jagleel nga gis yéen chance bala ngaa faatu yàlla dina la gindi dana la may gëti xol te doo dem sawara mukk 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 nga xam ne la ko may mooy nga xam loolu muy kawaru bopp yéen sansalam Serigne Moussa Ka werekaanu Bamba moo ko wan te ab addis la boo xam ne sax da ko indiwaat yéen sansalam moo ko waxal boppam mu indiwaat ko téeméeri junni ak juróom benn fukk mooy kawaru bopp yéen sansalam niwub kawar yi waaye juróom-ñaar fukki junni kawar ak ñett mooy kawaru sikkim mu ne lii la hadis ba wax ci gën ji yónneen waa ju ko mokkal doo torox doo wànnen salaamaaleykum